ele ni defide mengo brinidi askan wi bulen ko wante opna tayle ni defide debbo brinidi askan wi okay man la mon dialog as artist ne ko ni ma xame lamin seka from Tribulosta Street banjo di Gambia West Africa do mi alaji seka ak madalo suma so ku dégal Lamine Seka mo war nga ko xam Tribulosta kër ngeewel kër bu mag kër ñom maaji gën Seka kër ñom soxna maaget ak ndanaan yu bari daal jaar neen fa yéete théâtre groupe ñëpp from foofu la so Banjul nekk dëkk bu ndaw nekk e capital of Gambia where many people come from where talent was first introduced in Gambia so man it ma nekk ndaw di yëngu si aar bi te ma war koo am live to live with pa Ibo mu war maa jël video interview bi pour di jox ko people of the world ñu ñooy bëgge ñu ñu yëg ak suñ supporters yi ak suñ fans yi everybody so tey ñu bëgg a leen a indi si aari mbeere bi ngeen am mun jolof si mbeere bi ngeen am jus rapa si mbeere bi ngeen am banjo rap si mbeere bi ngeen am aari mbeere bi ngeen am cosaan mbeere bi ngeen am lifestyle mbeere bi so tey ñu indi leen beneen boorwaat si aar boo xam ne ndaw yi ñoo cee yëngu mooy portraits painting abstract t-shirt printing graffiti rap music yëpp am doing all so tey ma war leen a teewal wan leen benn tamit boo xam ne si leen nekkal yi tey si mbeere bi moom ngeen war a am ak suñ braraakaa bi suñ ataaya bi aga african loman for celebrities daal du ma ko mun a waxee as we are for celebrities so ñu wane ñu ne tam lu am because of dégga ne ñu si yaa ngee dem Bagwe ñu si ferewunoo job lot of stuff ñu ko dégga about ñu si ne amul aim ataaya mbeere toog ferewunoo def benn good aims pour develop our little Gambia so man dama wéedi loolu xamaa teg suma ataaya eewu suba dina suma ndéewoo job man satisfied myself ñëw teg as work teg suma projet commencé tout ma own business so nekkul di wéeru si kenn pour ndimbal or support so comme nee ne daal lu ñoo jàppale tamit ñu si yoon di ñëw te loolu yàlla la ni mun ñëw wër everywhere dugal bi utal sponsor ne wër sponsor ba taay wër support ba taay nowadays we believe in ourselves aratu kenn du ñu support we going with our own with our own mentality as far as Jenen school from 1 to 12 end up Jenen school with good result so ñu ngi ni from the street this is our best occupation aratul kenn ci ñu support ñu ngee dem aaru mbeeda baa ngi farada kaas baa ngi nii ataaya baa ngi nii si tra baa ngi we do all life of a man lu mu war a def ñu ngi koo def ba taxu dañ comme suñu boppa dañoo job te although am na ñuy tukki di jël yoon bi di dem yeneen aaga ak jaama ba doon am pour support mooy neen support our little Gambia ku nekk nga showcase muy sa talent loomul nga def ko so am na ndaw yoo te xam ne tam ñu ngi suñ biir ñu ngi leen a support dégga la xale laa bot maa ngi support tam oo de xale yoo xam ne ma ngi leen form as a team pour ñu taxawal something like this a arts for Banjul for Gambia too so this is what I got for my little Gambia these are my plans and these are my dreams so mun jolof mooy wax ak yéen Lamine Seka from Roman primary school to Padiouf Upper Bezi to Saint Augustine foofu laa jeexale Muslim High School so maa ngi tànk tam all my teachers who participate for my careers and in my life because of man kenn rek munuma ku nekk foog ñu jàngal la foog nga am foo starté tey ba aaka fii so man nit yi maa ngi leen a sant bu baax because of ñoo ma nekk di dooleel ñoo ma nekk di support ak seen ñaan ak seen encouragement with mutual advice day gerko bi so maa ngi apprécier nit yi bu baax a baax because of foog naa ne man kenn rek munuma def ni so foog ngaa jàng si nit yi society bi looy gis indi daf laa gën a motiver daf laa gën a inspire te am lot lu def te tam suma taxat tam tuddee na si a good role because of from day one moom ma inspired a lot pour ma def di my dad because moom nag he was doing carpentry but dama dee inspired because of most job sami dama dee gis before mu start job daf ko dee draw sketch ko ba fay teg so from those sketch books and plans man it moom laa doon follow mu gën maa motiver a lot man itam ma xam ne ok léegi as mun jolof dama war a ñëw represent man itam jolof lan laa am pour jolof lan laa am pour gox gi squad lan laa am pour the whole Banjul ak the whole world because of I'm not targeting this as the sky is the limit because of go money the sky is the limit because of saving sky am the man this sky is not my limit I'm going above the saving one so that's what I believe so then jox leen bagage bu dee pare ngeen dem bagage bu leen ko wante ëpp naa tayle ni def yi di méngoob li ñuy di askan wi amu na nekk les dane awa sax boo da ngaa gis ne comme sooy job ca perewloo naxee
yang pere gene sa job to be realistic ku ko just appreciate ko so foko mané nang ko wara yakam ti legi legi job warna jël sa less than 1 hour sa nga tey ko for 2 days 3 days yep rek pour gena develop talent and skills pour gena make something everybody will appreciate ngam na bu gene rek ku ko just dafa appreciate no doubt because warna di soral etam né da nga am competition your fellow artists or fellow people bi nga xamné ñi ngi bokk ci same job ak yow li nga xamné mo ngay def so lool dafa count bu di sénné rek ok harama leka xalisam rek dox ci ko am dem non sétal né yow sama kéb dafa wara dem worldwide té ya ngi am competition bari na ñuy def comme li nga def xam nga so ñoñu ñep dé a part of it ñoñu dang leena souraré ci sa bir design pépé da nga wara communiquer dak ñu wara sétan ku ko gisé xamné straight ki li la mo wax fi té waxut la ko support so gisé monsieur rek nga xamné ki li la ma bëgg wax fi ben ci ma len use ni da nga gis ne youtube ba yepp fi la ko day jënde bottam suma ko jënde duma jox kola buma soxla kola yi yepp nga gis ne ma ko day mixal suma bofa yeah ma mixal suma bofa kola buma soxla gene ko den ma soko use ci ban job la ko soxla te nga ñom da nga dem rek jënda be fe mostly ñom primary kola si rek len day am so yow yeneen ak yeneen yepp ya ko mëna defaral sa bofa am ko because of am nañ company fi fu nekkal new start make beans war ba tay xam nga rek dess na because of soxla neen leneen ak leneen tamit di ba tay taxu ñu ngay dem at school now comme ñu doon demé xam nga but soxla neen more things different from that so man dal film ci da mëna wax né dal lu ci uppay mako liggéeyal suma bobu yeah okay man artwork number 1 dama ko judu walé because dama born with these skills start the design the paint but ma dad inspired me a lot because mom itam dafa nekkon ci job bo xamne balam day job rek dafa day sketch tek so after man every time suma wajé school dama day set lum sketch ci dad man itam may compete with drawing tam man okay dama try draw more and this ke suma démé school tam gis ko draw ñuma senior rek dama day bëgga jël suma loñ bi yef sacrifice bu jënda yow li nga draw nonu ci sa paper after man suma ayé ké di wone okay mako draw commencé diko trace diko follow up am so after the time at Emba Estate after from school ma join karamo a sama mu nek ko to bu baax ku gambe xam mom itam ci fi a sama ma join ko mom itam ci a ci wok soba bi pour develop mo fof dam perina lo xamne fof la ko jange be be mit na fa suma di len ko to ñom a du yi suma met ñom e art ñom bay kan xam nga bari na ko to dal yo xamne bin na ko len ba xam nga ño xamne da nga gis ñu ni neend ak e jine yu ndaw len won because ñu ni neend ak den daan jomalante ci a ci wok soba kena fa ligay li ñu supporté ko non yokal li defal li defal li so ñu ni ne nak den over jangalante lu bari ñom e art mun jolo xam nga den over jangalante lu bari ci biir art workshop so fofu rek tamit ci balok ne fa lu bari lo xamne tamit ah haru ñu won tamit daal bu tin ñu ko bi sax ñu ni ne tam ñu doon féré pour def dara xam nga bu def dara lu te lu ñoo jangal fofu so karamo art dal was a good place ma jaasi baaji tam nekkal suma ko to bo xamé after GTT island e kon mom tam dama dan dem say tam moma yok idea about art sama ma ko la ci la nga xam nga because of avec tam li nga na nga bu ga don comme man nga guest ko xam nga wa so koto yu beti tam dem na sen bo di len laaj xam nga di toga ñoon di ci idea ci sen liggey so mu development dal a lot mom tamit wa so bari na yo xamne tam ci mbeda bi ni nga ko jange tamit di dox di gis ci art di ko topa di ko def xam nga so nonu dal la baga ci ñewé tay da nga gis ne man suma def portrait ben portrait bu nekk bu dee 1 meter by 60 cm la dama dee job ben bu nekk dama ko dee jobé 3 taw 5 xeyna ba 3 la dee jobé ben bu nekk bu dee half of that size dama ko dee mëna jobé 500 dafa abstract yi nga gis ni bu ci gëna ndaw dal 800 la mo jar ok most people dañu ñëw naan boy li soko jaay lool do ci gëna art fi gambia la system bobu dafa wara change amatu fi gambia la lu nekk lu yelo den ko wara jox so man duma fi tok di yombal suma atlo xam nga luma la wax portrait 3 taw 5 ba 3 taw wa so ko amé nga ñew ñu tégo ñu business bu dé tam mënu lo fé lool ok well mu nga try leneen lu gëna reasonable lool da nga gis ne fu nekk ni am nañ youtube very you know train because especially suma brother si suma sister si suma kene ñom ñep dé a doing art nowadays because ñom ñep mang leen ci encourage mang leena jox idea ñu start di ko move on amna ñoo xamne tam they are from outside do re mëna am ñoom class because of amulo good place bo mëna teach nit yi né yang leena teach té amulo that support té magulo yow sa bopa nit yi nga soxla yepp pour nga gëna develop amagulo ko so do mëna jël nit ki
buga ko recruit as student nga ko tek anytime nekulo diko jot transportation degal sa boy jangal me ci yoyep diko de soxla bot baxna tam nga jox nit ci legelegi lum soxla so da nga gis ne amna ño xamne tamit ñu ngi outside the street dende ñew ma jox len idea ne la okay li soxla bu ngey defar ni nga ko defare li bu ko defé ni yokasini den mu dem defarat so da nga gis ne ñu bari non la len de yoké idea ñu dem defarat okay ba am lu soxla da nga gis ño xamne sa big artist len la man dono ñew ne ma boy man ni nga portraiter ni daf ma over jaxal bu ga na nga jangal mako mané la non jaxu jangal sa leg da nga def li nga def li ma jox la men basics yo xamne après ci mom la gëna soxla pour yow nga dem legi man lool la la jox xam yow nga dem because of fokk na loolu dal moy gëna gaaw pour mu guide la pour yow nga demal sa bop xam nga jël lu ci dess yow anytime so jobé li la wax nga ñëwaat ak benen idea wa nga ñëw 4M ñu wax la li ci dess wa buñ amé ra lu ñu sut ñu la ah ñu ké ñu né tam ah gisal suñ photo yi fi mom ci affaire ci fi la am but ñun luñu gëna ko moy ci idea rek so you see man ma nga yaatalal ñepp né ku ñëw dal mu nga bokk ci job bi but léna rek la leen wax ku jangi métier bul jital xaliss jitalal ham ham because of ham ham mo jitu am am so logi lool boko jitalé di nga am li nga soxla di nga mujjé doon ku am lim bëggoon moy manam am am bi dina la soga pédju ci but so yaakam té haaju yaakam té ci sa métier do ko mut ci addi ñanga ri so man yu yeb lo la leena advice ku ci am yoon degal ak tukki boko mu ne tukki bo amé lo fél sa bofa pour tukki but boko amul bu ko jëm bu risqué bu ko try do tam ñun ñepp suñ ko amone bu ga neeno tukki dem yokki ji xam am ñuwaat dig man sañuma tukki dekk ji fa dama tukki pour yokki xam am ñew sigel suma rew lolo tax ma tukki te fuk naane ku nekk bu tege keer tek jabar tek moto mu na tukki loloy aduna soxlatu lo dara diine gi mat na keñ aljana leno ñaan firdausi leno yewo so man lolo la gis fu nekk yu bu nekk na try lu mel non len ko wante upp na tayle ne defit len go fini di askan wi bu len ko wante mari bare man show do asi drapa monastal artist lana mag mom len dey yeug ci ni bari because of ñu ngi géré bé la ciul sax xalé bi kay jégué ma monastal ciul bobu non la da nga man tamit monastal nga dam ko like because of hard work la dey def monastal so man dam ko like ci lolu ñu tamit because mom tamit ñu man duy yëngu la so ñu fofu lañu ñaan yalla pour yalla gën ñoo jappalé ñun ñëpp ñuy yëngu ci art ci sa patriotic gambian ina min ani it's been doing good for a long time now I really appreciate what he's doing always you know because and you would like this you know working every day woke up early in the morning doing this kind of work it's not easy to see inside this now but I really appreciate what he is doing let him just keep it up you know I mean one day things must get better in Jambi. Appreciate it now, Lem Squad, Tahawal Lentino. Mu telof mom dal xam nga rek mom jambar sen biir bi because xam nga ay dispatants lañ ko xamé won but definitely dafa gom music bi gom art bi so specialized nga gis lo xamné mom daf ko dundal daf ko gom on sang te definitely mu sé traité dam di digala yalla re dimbalé no waye mom definitely nam nga ut xel du wona ku neka bu jabalé waye still law taw mu ngi demal bofa am still lu gëna luma gëna am luma ko yokaré mo neka nak gor gorlu gën ko fardal nako def soxla mu ko bolé dara niki dal lo gëm dina ñëw ta gëm na né asi alterti is espirito asi sologic pau teofi ci ar mbéla ak mun jolof one of the most anticipated artists right about now in Gambia artist in vocal artist in art itself asi alterti right now lu mo def lu rafet people say appreciate them ko tan ci mun jolof mun na li ya mun na lu mo def so dama ko day jitt muy durant ni so dama day wa nan ma jangal duro pour ma tuné ko tam ini
ñeneen ñu ñëw yëpp man maa leen di mën a pintal di leen jàppale ci as boobu di leen duréal. Mu ngi ko ñaanam mu dem kanam. Man Cheikha maa El Hadj suma mag la. May def lii man suma papa sax artiste la. Ma ko war a day defar ay panier yi basket yi di ko yóbbu si museum bi. Foofu laa ko toppee di suma mag tam ñu waat nekk artiste maa ngi joobaa moom. Am naa di almost léegi ay 2 years plus. Maa ngi joobaa moom ñu ngi naxante. Xam nga de overall wan ay lifin bu garaaw sax di laa yi. Te nag réew moo ko nag parce que ñun moom suñu kër bi fu ñu xam ci art soog yi nga ñu xam ne. Suma ko ba suma tooma suma nijaay tam di defar ay carte jàpp di ko jaay nii. Léegi maa moom ñun su leen dugal ci pain bi ak suma ñaari rakkal kenn ki góor kenn ki jigéen ñuy defandoo ñu gis jokk. Ay réccuñ ko nag man sometimes dama dee mën a dem géej ñi te waaye loolu dama ko stop parce que léegi art daf mu ko doole xam nga ko ko loolu su ne nii man moom laa gën a concentré. Wax dëgg kii ñaax naa ko askan yi jàppale ko ngir ñu ne ñoti gu dagul yàgg-yàgg day yëg si te ñaanuma yàlla mu dagg dama bugg a mu yëg si waaw loolu laa ko bugga suma mag la suma xarit la su jàqee si man la dee ñëw ñu waxtaan mu xelal ma wala man itam ma jógee suma atelier bàyyi ñëw ñëw si moom mu wax ma ne ah Modou mu ne ma ne ko naam mu ne ma nii ngay nii ngay doxalee ma ne ko ah yow de baax nga lii de yombul. Ñawkat la dama dee jógee suma atelier ñëw gisil ko pate kanam mu doroyal ma pate kanam yi ma laam mu doroyal ma yéena mu ne ma ne nii lañ ko dee defee pate kanam mu doroyal ma léegi ma ñëw jox ko mu doroyal ma ba mu rafet ma ne ko ah mu ne ma waaw ma ne ko léegi xaaral ma yóbbu su ma yóbboo foofu lañ ma defee loo xamante ni wax dëgg yàlla foogeewuma ko woon.